nous avons une télévision Fatick TV. Nous avons une place qui est place qui est une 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 place. Je suis place au croisement TP. Je suis allé à l'hôtel Mindis. Je Fatick TV. Je suis allé à l'hôtel Mindis. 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 Je suis allé à l'éducation alimentaire. L'éducation alimentaire, c'est ce que je veux dire. Je suis allé à l'hôtel Mindis. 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 Je suis allé à l'hôtel Fatick TV. Andak demba ciubu ci walu caméra bi fatel nak man la pole fete ci walu présentation bi soxna Aissatou Gakou ñu ngi lay dalal fi ci Fatick TV. Assalamu alaykum pole, ma ngi nuyu mbokk téléspectateurs télé Fatick TV yépp. Tay Aissatou duggu nañ ci wéru koor gi comme nima ko waxé sank danaka lo tolu ci fukki fan jotagum nañ ka wor tay nak yow nga yëngu ci ay walu développement. Lepp jëm ci li nga xamanté moñ lañu dipé walu autonomisation légui buñu waxé walu éducation de base yi nga xamanté mom nga taxawal ngir bép jigen bo xamanté jigen la mën ci bénéficier wu est ce que mën nga délu soit ci yow l'éducation jëri jëf pool comme ning ko waxé nonu la man sama liggéey moy développement ñu tuddu ñun ay acteurs ak ay actrices de développement donc dafa jaadu ñun ci suñu biir mission. Nous avons dit que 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 nous avons programme que nous avons dit trois compétences de base la éducation financière, éducation environnementale et éducation alimentaire. Nous avons dit que nous avons fasciné éducation alimentaire. Buma déggé ci walu éducation alimentaire. Naka nga ko meuna faram faccé be kep ko xamantene mou lay sétane wala mou lay dégglu meuna def be xam liñu dipé éducation alimentaire. Ba tay jërëjëf Paul parce que ñun ñi nga xamantene dañu nekk ay maîtresse ci approche par compétence. Lolu moy suñuy terme technique. Mais mën nañ ko gëna faram faccé ba ñi nga xamantene xamuñu techniquement liñuy wax. Nous pouvons comprendre ce terme technique. Parce que si nous avons éducation alimentaire, le mot éducation, c'est une chose qui est une chose. C'est une chose qui est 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 une chose qui suñuy momel ak li nga xamantene moy suñu ay ressources naturelles té lolou yépp nak boku gesto ba ci biir pauvreté rek mom moko indi pool wax ci sous développement moñu indi lolou parce que sumay fateliku benn bes madame Viviane Wad première dame la ma sonna nek fi ci Sénégal dafa tok ci benn plateau mune les sénégalais mangent mal. Journaliste bi ne ko riche et pauvre moné len riche et pauvre mais wax joju jara jangat wax joju jara approfondir mais wax joju aussi jara mingalé ak li xew tay moy lan dañuy lek rek pour lek dañuy lek rek pour suñu bir fess mais duñu lek pour amir gu yaram té lolu moy danger bi ginaaw bi nga né le sénégalais mange mal manam sénégalais bi xamul lan la wara lek pour mo indil ko lo xamantene ay ferñent lay doon ci wërgu yaramam ci kaw lolou yow ban xéetu togu nga yaakar ni tay buñu woré be nga won jot buñ ko lekke danañ am wërgu yaram danañ mëna digérer té duñ ci am ben jafé jafé xam nga rawati na ci wëru koor gi ñu nekk ma ci jaar di ndokle doomu Sénégal yépp doomu Afrique ak communauté musulmane yépp
di len jox waxtan bi comme soukourou koor comme ning ko waxé bu féké né dañu jëm rek ci walu lek muy lek gi nga xamni dina am jéxital bu positif ci yarmu doom adama lek limu doon lek limu am lek limu li nga xamantene mom mo mengo ak ganti xam lolou lañu japp né moy lek gi nga xamantene moy lek gi muccu ci ayib so setlo sank dama len doon présenter ben plat bo xamni ñun dé niñ ko xamé won moy ñeleng ñeleng moy plat bi nga xamantene dang koy toggé à base de mil mais sankalu dugum nga koy toggé wala sankalu mbokk nga mën ci génné nak ay ñeleng yu bari mais ñu am yenen séance de formation yo xamné ñun biñu tuba bi di jangal daf ñu daf ko tuddé sankar royal nak moy ñeleng bi nga xamantene dang koy togg ba paré def ci soosu yapp wala nga def ci soosu ginar mais ñeleng bobu nakoy toggé est ce que mo nga ci dëri soot wa ñeleng bi ni ngi koy toggé moy da ngay jël rek sa sacha sankal bu set nak lay doon fokoy jël parce que dang koy jëlé ci unité de production yi melni bi ma yoré man fofu ngay jëlé matière première bi fofu ngay jëlé sankal bu set bo xamantene normes de fabrication yi ak normes de conservation yi muccu nañu ci ayib te wolu nañu len mom ngay jël casque nga melni kuy togg couscous parce que des fois jigen ñi dañ nan sankal dafa nakare togg wala ñeleng dafa nakare togg mais kep ku mëna togg couscous mën nga togg sankar royal wala ñeleng muy plat bo xamantene nak da ngay boko lekke da ngay gawé digérer do yek ben disay ci sa yaram mais tamit do consuper mais tamit di nga yek ci sa yaram ne man ma ngi lek niroowul ak ciibu jeun bi nga xamantene boko lekke tek ci ndox mu sedd do sentir luddul goubi donc lolu aussi mu am benen aspect économique bo xamantene da ci refléter parce que ni mu yombé ni dépense am yombé ci nga togg plat bobu yombé wul nonu ci nga toggé ko ciibu jeun manam yow da nga bëgg wax né liñuy dépenser pour togg ciibu jeun mo gëna cher liñuy dépenser pour togg li nga xamantene modi togg bobu nga wax sank di ñeleng bi nga xamantene mom koy toggé ak li di sankal xam nga dañu xey ba jël ciibu jeun momalé ko suñu bop man nak contre mako mais man duma ko lek chaque jour parce que cher na te baxul ci wergu yaram kudul médecin yit war nga xamné lek gi ñuy lek legi amna lien ak ñak wergu fi nek suma joxé ñaari exemple muy ginar yi nga xamantene tay mom lañu xewal diko lek muy poulet de chair yi ñun xam nañ ni ginar yi ciut la parce que ginar go xamantene yow bu ya bokoy élever durée bi nga xamantene mom nga ko may pour nga lek ko durée bi ci gëna sori ñeneen 45 jours la yow xam nga né ciuc buñu pomper kessé la ay produits lañ koy jox ay produits chimiques yo xamantene partie production bi mu ciy def mom mo upp solo croissance bi ak entretien bi bon ñu joggé ci loolu nga xol yenen xétu gantax yo xamantene dañ doon xam muy ñor ci ñetti wër légi gantax yoyu boko bo ci défé ay pesticides mën na ñor ci bénn wér yow nga am audace su consommer loolu ba paré bëgg am wër gu yaram ci loolu mënu nekk pool kon loolu rek dafa doy ci ñu sujet ci ñu soulever ay sujet yu jëm ci ni ñuy lékké ak li ñuy lék ak fan lañ ko wara lékké donc ci wéru koor bi ñu ci tamu ay lék yu oyof yu melni pra bi ma présenter légui parce que xamone nañ ñamu dugup nak xam nañ ko bu baaxa baax mais plat bi nga xamantene dama ci partager ak jigen ni intéressé na len bu baax té ñaan nañu yalla bu ñu génné ci koor gi ñu gën ko yaatal def ay démonstration culinaire yu gëna yaatu jëmele ko ci dugup ak mbokk ak ñebbe ba ñu mën ko intégrer nak ci menu yi té tank intégrer wuñ ko ci menu quotidien yi ñun duñu am li ñu bëgg à 100% donc li ñu bëgg moy plat bi nga xamantene mom la fi présenter tay plat bu neexalek la kep ku ko ñam dootu loko bayyi te bo doon soor ben kilo ak liber ci sa biir kër mën nga ko doubler soor ko xalé yi dinañ ko lek borom kër gi dinañ ko lek te ñepp ñoo ci am jamm ndax te lek bobu aussi de ngeen ci bolé ay bouillon manam bokku na ci ay jumbo ay adja parce que dafa bari ay xéetu bouillon yo xamantene ñu ngi koy bolé ci togg bi ndax sankal bo boko toggé bi am sa repas bi nga tipé ñeleng ndax lool yépp dana ci dem man duma toggé bouillon personnellement lutax ñëmé wu mako sax
parce que sama conscience mom momako mayout parce que nak bouillon dañu né ajouter à la cuisson kon buñ ko mënon di yémalé sax mu tané mais dañ ci xababal té colonisateur biñu coloniser pôle xamone na né ñun dañuy xababal ci mbiru lek ak lénen ak lénen parce que lima débité moy les sénégalais mangent riche et pauvre c'est parce que ki am lol day xababal ki ñak yi tamit day lek ba lek lu waru lek suko défé carence alimentaire dal di juddou xétu jangoro wala xétu fièvre bu nek ñu né moko dal té mën na am carence alimentaire kessé mom mo la dal légui nak man buma naré défa est-ce que bouillon yi ñu ngi indi ay ki est-ce que day indi fièvre ak yar xétu fièvre la mëna indi en tout cas d'après li nga xamantene mom la médecin yi wax parce que man duma médecin kérok ba lancé ko vraiment ci réseaux sociaux yi moy bouillon yi dañ ko sax wara arrêté waxatuñ sax ñu di ci def touti wala ñu di ko limiter mais luñu wara arrêté la en tout cas ciow li bari na ci discussion yi bari na ci te yi tamit ku sétlu lañu doon lek bu ñëk ak liñuy lek légui sétlu su wërgu yaram mu ñëk ak wërgu yaram mu légui war nga xamne ñu gi lek lo xamne waruñu ko lek parce que yaram nak pool lepp lu ci duggu te nek lu naturel lepp lu ci duggu te bokul ci vraiment da fay genn donc ci jamono yi dañu soxla lek luñuy fortifier mais soxla nañu lek aussi luñuy tonifier di raxa suñu deret ak suñu rein fuñu tollu mom motax ñun ñi nga xamantene dañu fété wo secteuru développement ñu ci def ay djégo fuñu mëna tollu pour askan wi mëna yewu pour askan wi mëna am alimentation bo xamantene mo gëna yomb te momu ci ci ayib mais bo xolé dañu coloniser ba coloniser suñu ndekki suñuy agn ak suñuy rer pôle bu ñëkkoon dépense bi agn ak rer nga ci daan tok ci li ngay réré ci ngay réservé lu njabot gi di ndekki mo xam ciéré la te lu ci gënaan bari ciéré la mais tay ndekki mo gëna cher après ñuy yuxu naan yalla la après ñuy yuxu naan kenen la après ñuy yuxu naan état la ta fekk nit ki ci bir hygiène de vie yam mom mo wara organiser wu ba xamné mom sama revenu li la mais sama alimentation comme dafa nek priorité ci man lan la mëna lek lu riche lu bax té du cher donc buñuy promouvoir consommation locale aspect économique bi daf ci am doolé lol mais aspect wërgu yaram yi tamit kèn demul bayiko gannaaw yow jigen nga yaangi ci wéru koor gi ndax yow tamit boy jangal nit ñi xétu ñam yo xamantene moy baax ci sen wergu yaram ndax yow di ng koy lek bo ndogo lan ngay tek ci ndoguli parce que ndoguli ay mburu lay doon ak leen ak leneen bo demé bay reer ci guddigi lo ci tek wala bo reere be pare bu xey xëd pour umat sa benen koor ban lan ngay xëdde war nañ ko xam lolu yeb lolu tamit da ci bok wa man mom je suis vraiment naturel ba nga xamantene limay lek dal dama koy xam bu mu fekke ñëmé na ko wax nak surga dongu la manam lima fekk famille bi présenté lool lay lek mais permettre nañ ma ñoom may wax sama xalaat permettre nañ ma aussi des fois ma indi quelques menus présenté len ko mané len li la bëggu ñu togg tay té buñ ko toggé ñoom dañuy gis né luñuy commencer intégrer lay doon sank rek may doon expliquer ben plat bo xamantene à base de mbokk lañ koy défé muy benu to ben pat bo xamne dang koy togg def soupe kanja à côté mais quantité biñ ci mëna lek mënu loko lek ci yenen plat yi ta do consuper surtout do consuper do ballonné man nak ci walu xad ciéré ak bisab lay xadé parce que lolu lañu suñu papa tamal té gis nañ ni amna ay apport nutritif yo xamantene ni mën nga yandu ba ngon jot do sonu do xif do mar té amna solo dal ba légui ci waxtaan gi rek fatali yi nga sétane sen télévision Fatick TV ci li nga xamanté mo jëm ci éducation alimentaire bu ñu sét ci ki nga xamanté mo di soxna Aissatou Gakou ginaaw buñu joggé ci li nga xamanté mo jëm ci xétu ñam yi ngay toggu baxna tamit bo léké aussi nga am ban xétu boisson nga ci ték ndax yow aussi place bi yité won na ay xétu boisson yo xamanté yang koy jëfëndiko fi dikoy jaay dikoy di ci tagat say morom jigen ngir ëlëk aussi ñu mëna am wërgu yaram bu mu ci ayib Paul boisson mom xawma ci ludul jus yalla dogal ne depuis 2012 ñu ngi ci place bi mais mosuñu jaay boisson gazeuse mosuñu ko jaay te wut xaaliss duma duggal mu ko ci jaay boisson gazeuse parce que souvent je dis que ne suma soxla xaaliss xamna fan la koy jëlé mais sama liggéey bi dama ci jaayante dama ci jaamu yalla ba taxna boisson lima ci xam moy jus naturel
jus à base de sumpu dañ koy défar jus à base de tamarin tamarin moy dakar jus bu bax la surtout ci ñi nga xamantene am nañu hypotension sumpu nak bu ñu né lu muy fajj day melni garab lañ lay doon effectivement sax suñu plante yépp ay plante médicinale la mais sumpu laxatif la manam nek na produit bo xamantene jus bo xamné bo doon serré diko nan wala nga am hypertension diko nan ce tension day réguler mais tamit bu fekké né da ngay ballonné wala ngay serré lu bari wala nga am hémorroïde ñoñu tamu nañ diko consommer donc tamarin bi aussi ñu gis né jus la bo xamné surtout baxna ci xalé yi mais aussi neexna pour mag ñi consommer ko diabétique yi bëgg nañ ko surtout buñu sucreul bi donc muy jus bu neex bu bax ci yaram un jour defna ci exposé fele ci ñaar mais bima paré préf bi daf ma djégé ci né ma yokku ci né antiseptique la donc dal ngeenel yi nek ci suñu gantax gi ci suñu fruit yi du jeex té vraiment bu ko tuba bi di jël ci ñun day brut mais bu koy délo ci da koy transformer yokku ci yenen lo xamanténi waru ko yok bisab bi tamit ku nek xamna ni bisab wéru ko horté ci bax parce que nit ki day sonn day soxla vitamine C tay tamit nit ki xif bi muy xif nonu day soxla aussi lu ko renforcer ci ay fer ak yoyu te ci bisab bi lu ko mëna amé donc li graw moy bisab bu honk bi bu ordinaire bi sax mais bu wéx bi aussi baxna bu wéx bi baxna bu honk bi baxna mais bu honk bi tamu nañ ci ordinaire bi waxñu bisab chinois bi nga xamné dañ ko indi ci marché bi mu ñuul ku ko rek ñu défé na dafa bax dedet té ñu éviter aussi di def bisab ba paré def ci lu melni pop wala yenen produit yo xamantene da fay yak ferñenti ak apro nitrite fi ci nek mo melni xétu boisson yu nga tuddu fi kuko soxla bu ñew fi ci place bi du am jafé jafé dedet du am jafé jafé xam nga dedet la xasuñ ci jaan pour nit ñi mën ko jafé jafé mën ko jëfëndiko ginger ñata lay jar bouteille du ginger concentré 2000 francs lay jar amna ginger bo xamné day am laaj am citron am yenen yo xamantene day fajj nak yoyu mom kep ku gis nga resultat bi te delu singa te yegle nga ko te ñoño commandé nañ xam nga constipation dafa bari manam constipation manam serré dafa bari légui wa parce que amna mission bu fi mujjé yagul dara ñom dañu jënd jus bu nekk dañ ci jënd ben échantillon yobbu mais barki dembu lama wo né ma suñu bureau kaolak yépp commandé nañu ci jus bi manako ban la ci bobu mune ma bobu nonu nga xamne mom nga def cocktailu ginger bi laaj bi ak citron bi ak yoyu dal yegg nañ ci suñu bop kon yow da nga bëgg wax ni dal li ngay liggéey fi am na ñuy joggé ay benen région ñew dikoy jënd ah waaw am na ñuy joggé ba Saint Louis di jënd sumpu bi soba wa sax ñun doon nañ ko jaay sumpu donc produit bu baax produit bu am qualité bu fekké ne yang koy défar même boudé ben client nga am maintenir ko fidéliser ko parce que lolu da fay résultat bi nga ci am du tum khalis mais satisfaction bi muy am ci yaramam la moy ni mako faral di waxé à tout moment ba légui rek ci waxtan gi bo waxé ay ñam aussi war nañu xam exactement ndax liñu lek selna wala selut liko dalé ci sankal bi liko dalé ci boisson bi ndax ñi nga xamantene ño faré ci kër docteur gi wala ñi nga xamantene ñoy saytu lepp lu jëm ci walu hygiène jot nañu dugg ci fi sa place bi ngir xam yow li ngay liggéey fi ndax taxaw na wala taxawut lolou da ci am solo parce que tay bo xolé lu melni service d'hygiène ñom ay courriel la bo xamantene day yëngu yungom ci lolou la jëm té man amna fa ay client donc ñom ñu bëgg sumpu bi lañ dañ koy consommer amna tamit ben médecin bu fi doon dugg di jënd jus té bu ñëwé day ubbil bopam frigo bi mais dama ko doon gis rek mu sol tenue militaire ma xamni ki kilifa la su ñëwé dana xol place bi dina ubbi frigo bi jël lim bëggal bopam après mané ñeneen ñi bu len ko wax dara bayé len ko un jour dinañ xam kan la mais yalla dafa dogal un jour ma dem hôpital régional ñu né mo médecin chef bi sax mu ngi fa tay parce que ki assurer intérim bi mom mo fa nek mo dugg fek fa wajuju manako yow loy def fi munema yow itamit kan nga indi fi manako sama dom la fi indi donc yoy yep nek ay xetu ngeenel may ñew nak gëna sante yalla mané bu fekke ni ñun ñu ngi produire kilifa yi diko consommer kon ñu ngi sante ta xamne ci ñu ngi sur la bonne voie
Ouais, c'est lui dit jeune, dañ fi ñew tout temps régulièrement dañ fi ñew té dañuy ñew saytu dañuy ñew saytu def sen liguey mais dañuy konam commander aussi ji yi nga xamantene dañ ko préférer comme sumbu bi wa ndax yow li ngay liguey fi ci place bi ndax yang koy lawal ci biir commune bi ci biir département bi parce que li aussi bokoy def fi aussi nga né da nga bëgg jigen ni mëna démal sen bop baxna aussi nga ci amal ay xétu formation di ci jappalé askan wi fep fu jigen mëna nek ci Sénégal dama lay lay biir ci li nga xamantene lool la ci jotta xam parce que ñun la la wax suñu mission moy loolu suñu mission moy yé askan wi taxamal leen parce que pauvreté pour ignorance mo ci jitu ak inconscience mais bu ñepp amé yalla rek xam ndax ñepp mëna ñoo am mais ñun lool moy suñu combat té lool moy suñu mission dañuy bouger dem ba Sokor former jigen ni dañuy bouger dem ba Diourup former jigen ni dañuy bouger dem ba Ndioudiouf former jigen ni dañuy bouger dem Wokam dem Keur Massar ak fep fo xamanteni xétu jigen mu ngi fa te bëgg xétu formation bu mëna doon légui nak volet transformation bi dafa bok ci éducation alimentaire parce que transformation jigen ni waruñu bayyi mutu mu ranké dañ ko wara ñew jang pour man jigen bu nek da nga wara mëna transformer suñu produits locaux yi pour que boko gisé ci marché bi mo nga mën ko xam mais aussi boko gisé ci marché bi non seulement nga mën ko xam mais nga mën ci indi ci yow say appréciation su ko défé boba ndiarté bi sax dina gëna yaatu té liñuy wax chaîne de valeur bi da fay gëna yomb parce que chaîne de valeur bi c'est de la production à la commercialisation donc bu jigéen mëné transformer parce que tay buma démé bay bëgg consommer bouillon man ma koy défaral sama bop té sumay défar bouillon netitu lay soxla ketchax lay soxla laaj lay soxla lourier lay soxla bisab wex lay soxla ak yeneen mbir yo xamanteni suma ko bolé dina am bouillon bu naturel té dina togg sama togg dina neex té dañ ko consommer donc da fi am ay xétu genre ji yo xamanteni xama ji la ko meuna tuddé parce que gis na fi genre bouteille yo xamanteni bo xolé ci bir da mel dafa am ndox am ay xétu légui mi nek ci bir lolu aussi baxna aussi ñu xam lan la ak durée bi ndax bu défé semaine du yaqku tous ces détails la wa lolu ngeen gis nonu mo nek légui mi parce que tay fekkou len fi sax produit yu bari mais en tout cas ñun dañuy défar plus de 145 produits yo xamanteni ci walu lek rek lay doono ak ci walu nan en tout cas dañuy défar chocolat dañuy défar bouillon naturel dañuy défar conservation de légumes dañuy défar confiture aussi de légumes té li ngeen fi gis légui dafa jëm ci walu conservation ak confiture de légumes mën nañ ko def appal ko durer bu 6 mois mais fi nga ko gis ci verre yi ni mën na fi am 10 ans du def dara mais bokoy appal dang koy appal ci 6 mois rek woné ni nit ki bu ko consommer wul ba 6 mois war na ko mëna évacuer dal di jël benen bu bess donc may insister ci volet transformation bi parce que jigen ñi dañu wara xam normes yi nga xamantene moy les normes de fabrication et les normes de conservation pour que jigen ñi gëna mëna jël sen responsabilité par rapport ak lek gi ñi présenter ces li jabot parce que pour la femme sage né nañ elle bâtit sa maison avec ses propres mains légui nak su fekké né dañu continuer di jox jabot gi luñu xamut nañu lek rek pour lek lolu vraiment dangereux nañuy xolat liñuy lek parce que ci le suñu wergu yaram nek ci le suñu économie rew nek ci lañuy am dal également té comme ni mako waxé xeyna ki ñuy coloniser xol na ba xamné bëgg nañu nos bëggu nos bo xamantene buñu amé dañ xababal donc mu jaar ci suñuy mentalité déformer ko lool motax tout projet de lutte contre la pauvreté limuy ñëk wax moy changement de mentalité et de comportement mais comment approcher nak yalla dimbalé nañu ñun ñu ngi ci suñuy loxo ñun kon yow da nga bëgg wax né buñu changer suñu comportement fokk ñu tambalé ko ci li nga xamanté mo jëm ci walu consommation locale waw lolu moy yoon pool parce que tay su fekkone consommation locale buñu bi mom lañu débuter ni xalé bi di jàngé français nonu sax lay jàngé kalamam mais lolu consommation locale la mais sou lolu sou fekkone defon nagn ko fernant yi am ci nguer ak vertu yi am ci numu tudde ti nebeday bi ak li am ci mbente mara xolal suñu garab yeb bum ci meuna don la wax limu eumb ci ay vertu ken munul xam numu tollu
Donc, kon heure yi fekkon na ñun suñu économie réew ak croissance économique bi ñuy wax dépassé won nañ fi bu yag mais dañu téla wacc suñuy and ta nak bo waccé sa and bo dem fekk fa borom mo tok ki la gëna mëna consommer local mo la gëna xam bopam mo la gëna gudd fan mo la gëna rajeunir te yi tamit mo la gëna nek ci téyu bakanam soxna si li nga wax yépp amna solo waye tamit baxna aussi ñu xam ndax yow bi nga tambalé liggéey bi ñi nga xamantene ñoo faré ci ministère de la formation professionnelle wala benn projet bo xamantene day yëngu ci dimbal jigéen yi ndax lool tamit ñom aussi jot nañu ñew def ak yow benn contact benn link bo xamantene dina la gëna yombal li nga xamantene mom ngay liggéey en tout cas dañuy liggéey ak lu melni ONFP ak lu melni ITEA ñoñu tamit seen mission moy li ñuy def waye nak ay projet gouvernemental ay projet gouvernementaux bari wul ñun lu ñuy lekkelo ak ñom mais organisation communautaire de base liñ ci am du jeex parce que jigen ñi ñoy kurelu parce que jigen elle est vulnérable liko déssé mom moy def ay regroupement def ko ay organisation communautaire de base ñu jema yëngatu jema mën dara jema am économie jema doxal mais boudé lu jëm ci walu marché état mom amuguñ to té grawul tout simplement parce que xeyna ñom séni calcul ak ñun li ñi xalaat du ben parce que ñun développement lañuy wax té ñom xeyna lénen lañuy xalaat comme lénen lañuy xalaat nak ñom nañu nek ci luñu nek ñun ñu ngi ci luñu nek ak askan wi pour ñukoy jaajeufal bu baakha baax soxna Aissatou Gakou ci leral bi nga xamantene andinako soxal li ñu dipé éducation alimentaire bokku ci 3 éducation de base yi nga xamantene mom la tan té mu mësoon ko fi waxtané ci langue politique éducation de base yoyé nak bokku na ci bi nga xamantene modi éducation financière ñu waxtané nañ ko fi éducation li di environnemental waxtané nañ ko fi tay ñu waxtané li nga xamantene mo jëm ci walu éducation alimentaire rawatina ci li nga xamantene mo jëm ci wéru koor gi ñu nek mudi waxtaan bu am solo bo xamantene ki di soxna Aissatou Gakou lañ ko séxalon mom Aissatou Gakou fatil nak mu ngi dëkke fi ci croisement TP janoko fi nga xamantene modi hôtel Mindis képp ko xamantene soxla nga ko rek bo fi ñëwé sa su ne mu ngi fi même da lay def ay jéggo ci biir département bi même ci yeneen région waye say bo ko soxla rek bo ñëwé fi di nga ko fekk ci place wala nga fekk fi ko xamantene dina la mëna tektal té xéetu ñam yi nga xamantene mom la présenté tay lol yep tewna fi ci place bi lata ñuy jeexal nak Aissatou Gakou lan nga ci agge askan wi ci tagato gi rawat na ci wër koor gi xamantene mom lañ nek hmm pour tagato bi xamna ne du bari lol moy damay ñaax jigeen ñi rek toujours ci ñu xam sen responsabilité nu mu tollu parce que aussi dañu ne nul n'est censé à connaître la loi ba taxna jigeen bu xamul na gëstu yitté yi muy def ci lenen bu ko défé ci gëstu dina xam su ko défé ñu xam ni jus bokoy défar da ngay tangal ndox mi wala bo paré bo défé sa mélange bo paré nga tangal jus bi parce que ci marché bi ngay fekk produit bi jënduko kon indi nga microbe ci marché bi mais bo raxassé sa bisab bamu sét wala nga raxassé daqar bamu sét wala nga raxassé buuy bamu sét baxalal ndox mi bamu bax soti ko ci bir matière première bi bu sédé nga défar ci ci pool bu wéso lolu ma ngi gëreum ñëpp ak di sant ñëpp di leen wax ni lolu la leen indi woon comme sukuru ko parce que responsable de base politique la bu amul ay millions yu may joxé bu amul ay kilo ak ay livre sucre yu may joxé mais nak ñom xam nañ ma ta man xam na leen ma ci profiter aussi di leen ndokkel di leen jaajeufal ci confiance bi ñu am ci man ak ci considération bi ñu am ci man tay wax ni Paul politique metti na metti way bo xamantene man xétu nit yi ma ci andal kuy and ak ñom war nga sante yalla mais bo teudé aussi waru lo nelaw ndax ñom dogu bi ñu dogu ak sincérité bi ñuy andé ak yow may wax nak ne ci katanu yalla amul kenn ko xamné di nga and ak man ci politique nga ñak parce que man politique d'accompagnement lay def politique de développement lay def ñu ngi sante yalla ci ni président commencé teurele gouvernement bi xeyna ciow li bari na
xeyna amna ño xamantene bëgguñu ci addu mais man gisuma ci ben gravité parce que en politique c'est la masse qui gagne mais c'est les compétences qui gèrent. En politique on dit que vice privé mais vertu publique. En politique pa bañay ñay néwon nañu galu dof la sagar bu ne mu ngi ci biir bagage bu yaq bu ne mu ngi ci biir kon dañu jël suñu temps jangat politique pour ñu mën ko def correctement et ensuite fi ñu nek tay ci ville Fatick ak commune Fatick nomination yo ak ay décret yo nu mëna toll nu limbi mëna toll rek pool ñun di ñu gënal moy bu ñu naré defal jundi ministre sax nañu outal ben usine ñu mëna xamni téméru nit dañu xey liggéey wala ñaar téméru nit dañu xey liggéey am seeni salaire mais amna kërël yo xamni ay kërël de personne la té ñun mënu ñu ci duggal mais ku ñu wo ci ay kërël de principe ñu wuyu la ba jeex kon ma ngi sant yalla di jaalé Sénégal ak wa cyanta ko ni Cheikh Bedu Thioune diko jaalé ndey gakku tay wax né ñu ngi sant yalla ci ni mu démé ndax té ni mu démé woné na né Serigne Sali wallu nako kon nak képp ko xamanténé da nga di mouride wala ngay doomu mouride sant nga yalla ci dem bi mu dem kon Paul ma ngi di jaajeufal yeen ñi nga xamantene tayalu len à chaque fois yeen gi djégué population bi pour que ngeen di xam seeni mbébét pour que ngeen di xam fiñuy tollu pour que ngeen di vulgariser ñom liñuy def ak liñuy nekké kon ma ngi di jaajeufal di len jox ndaje ba benen yoon inshallah jeer ngeen jëf mbokk ñu len di gërëm te di len di sante ci seen andak seen télévision Fatick TV li nekkone li nga xamanteni mo di soukaro koor gi adon tekki di soxna Aissatou Gakou ci walu éducation alimentaire di jaajeufal ñepp ñi nga xamanteni japp nañ ci beli di émission bi mëna yamb waye tamit di jappalé di jaajeufal ki nga xamanteni moy suñu cameraman le grand cameraman Demba Thioubou ci walu technique bi ak lepp lu jëm ci walu réalisation fatali man la koolu ñu gën ma am yé ci Didier Bolla les gens ma def ci présentation yi len jaajeufal té len di ubil buntu yi tamit képp ko xamanteni yaangi fi ci Fatick am lo xamanteni yaangi ci yëgu bëgg ñu fassal ko ci biir département bi ci biir région bi ci biir Sénégal ak na wëngël kepp Fatick TV tal na la loxo kon ak mbokk yi jërëngeen jëf bi benen yoon.